aousubillahi min seytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala haadil amin sayidina muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawiran wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ndokkeel tàmbale ci nuyu bi ziare bi nag Cheikh Ahmadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla gën ko fa yàggal lool gën ko wéral waaye di ko ñaanal sëñ Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ne moo toog ci buntu kër Cheikh Moustapha ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha gépp ak mboolem jullit yëpp suñu gisee suñu jotaay bii nag mu bokk ci lenn ci jotaay yi nga xam ni commission bi nga xam ne moo yor lépp luy wàllu ci éducation culture ak communication ci màggalu Hisnul Muharram jotaay yi ñuy def ngir di ko wàccaaye ngir di ko laytaaye màggal gi bii nag doon ci benn boo xam ne bii kon moom la ñuy def incha allah ñu ngi def fii nag fii barabu tedd bii di bayti ñu fas ko yéen seq ak nag kenn koo xam ne bii xëy na nekkatul ku ñu présenté ci yoon wi rawatina nag fii ci barab bii mel nag thème bi ñu tànn ngir fas yéene waxtaan ak moom mooy Cheikh Amadou Moustapha Karim mi nga xam ne moo njëkk a wër Cheikh Khadim ginnaaw bi Cheikh Khadim jógee yi nga xam ne réalisé na ko ci yoonu murit muy lu ñu ma teg bët waaye it ak lenn ci jafe-jafe yi nga xam ni nekkoon na ci kanamam mu fexe ba jafe-jafe yooyu mu jàll waaye it mu réaliser li nga xam ni moom lañ ko dénkaane woon kon tomb boobu moom la sëñ Ahmadou incha allah fas yéene ñëw ak ñun incha allah bu ko defee bu ñu noppee nag ñu door ñëw ci beneen bi ci topp sëñ Ahmadou bisimilah. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki talibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sun borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba li mu yéene sun borom defal ko ci lu kawe njort barakat Cheikhil Khadim di ziyaare bu baax jawriñam ji ko nekkal fii Serigne Cheikh Mbacké Madina di ziyaare bu baax moom mi nga xamante ne ni tey moo toogee jataayub Cheikh Mouhamadul Moustapha muy sët bi jëkk a wóotu Serigne Modou ci jataay bi di ñaan sun borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ba li mu yéene sun borom defal ko ci lu kawe njortam barakat Cheikhil Khadim ñu nekk fii tey ci kër gi tudd Daarul Xuddus di gentub Serigne Touba boo xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko sanc ci gannaawam di ko dundal ba njaboot gim fi bàyyi gannaawam di ko ci wuutu ba tey mu agsi ci jataay bi Serigne Cheikh Mbacké Madina tooge mu nekk ci wàccaayu màggalu ashrina muharram di bis boo xamante ne ni Serigne Touba lañ koy defal Touba it lañ koy defe njabootuk Daarul Xuddus it ñoo ko jiite ci kilifteefu ki fi nekkal Sëñ Touba di Cheikh Mouhamadul Muntaqa nu am tomb bu nu bëgg a fàttalante ngir bëgg njaboot yi bàyyi ko xel ndax lii ndénkaan la ndénkaan nag nangu na yokk nangu na sàmm waaye wàññiku la nanguwut ndax defet la te lii ndonal lislaam la li feek àddunaa ngi dox muy dox di ànd ak moom te ki wuutu li ko war mooy sàmm lim fi fekk Cheikh Mouhamadul Moustapha nag moo doon Sëñ Tuubaa bi sëñ bi ne diis moo toogaayub sëriñ bi woofu njaboot gi responsabilité lii Sëñ Tuubaa doon taxawal it nekk ci kaw loosam mu doon loo xamante ni jamono jooje taxut mu yomb ndax sëriñ bi moom waxul kenn ba ma fi jógee toppi leen Mouhamadul Moustapha loolu waxu ko officiellement sëñ Modou it
ndono lii ko Sëñ Tuubaa bàyyeel gisuma ci lislaam kuñ fi bàyyeel ndono lu toll noonu. gisuma it ku ko jiitu ci ak xilaafa goo xamante ne ni dana jànge ceew nu ñuy saytoo mbooloo ci sofiyanke yi mu jamonoonteel. kon mënul ñàkk ay jafe-jafe yoo xamante ne ni dana gaar ci dox bi ngir mu mën a maîtriser li muy def ci wuute xalaatinu nit ñi ak seenu doxin. ndax ixtilaaful ara wal afham laysa bi muxtaribin fil xayaat, loolu du gan ci àdduna. wuute gis-gis ak wuute ay déggin du gan ci àdduna, waaye danañ ci jànge nag ak matam gu mu mat li mu doon. danañ ci jànge itam am xelam, muy xel moo xamante ni wecc na ak wilaaya. danañ ci jànge itam xam-xamam, ndax li muy def lépp lu dëppoo ak téere yi la. te téere yi nag mooy tegtal bu wér bi nga xamante ni ci la ñuy tegtaloo mu alkitab wa sunna. danañ ci xamee itam aw fitam ak njàmbaaram, ndax lim tegoon ba léegi ku ñëw ca kaw loola ngay toog. loolu itam danañ ko ci jànge. kon sëriñ bi ni mu dunde ak ñoom mooy ni mu bëgg njaboot gi mel ni Sëñ Tuubaa noonu la mel. te yar bi ci gën a efficace mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni ñu nekk ak moom mu leen di yar, di leen tarbiya, di leen bijjanti, di soññ, di leen nàmptalit ci boppam, di leen wax itam ak bëggam. rawatina nag moom mii nga xamante ni ku ko gën a dégg Sëñ Tuubaa ci njaboot gi sëñ bi jur de moom xawma ko. ku ko gën a dégg sëñ bi, ndax dund nag sëñ bi ñeent fukki at yoo xamante ni juróom-ñaari at yi sëñ bi nekk ci bitti képp lañ fi tàggali ko ci zahir. ku ko gënoon a taqoo ak sëñ bi itam xawma ko, ndax mooy doomam ju mag te moo ko yaral boppam. ku ko gën a xam Sëñ Tuubaa itam xawma ko, ndax suñ borom la soob mu xamal ko ci la ko soob. sëriñ bi itam moom la soob mu xamal ko ci boppam li ko soob. ba tax na faw mu taxaw gannaaw sëriñ bi taxawaay boo xamante ni du yées mukk taxawaayub sëriñ bi. moo tax sëriñ bi batale woon ko gannaaw. la ci jiitu mooy naa dem Tuubaa te bu xat damm. loolu gannaaw sëñ bi lay doon. bi sëñ bi dund nag lépp la ko yoroon, ndax mujj na mooy jëwriñam ji nga xamante ni day wax ni lépp loo xamante ni moom lañ koy def loon nañ ma ko sant, te moom ñu bàyyi ko mu féeteeg boroomam. ndax nit ñi taalibe yi seen soxla yu bari kenn daw dox seen digg ak sëñ bi, moo xam ku bëgg a samp kër la, moo xam kuy laaj aw tur la, moo xam ku bëgg lu mu def ci nganale la, moo xam yooyu yëpp dafa mujj mu décharger ci sëñ bi chargé woo ko ñu nañ ko koy wax. loola it ab taxawaay rek la doon wane. jàpp ni itam ni yaakaar ji sëriñ bi amoon ci moom tasut, ndax lam ko santoon doonut woon lu yomb. ndax sëriñ bi am na fanweeri at ak ñett ci loxoy tubaab yi, fu mu yendu mbaa mu fanaan fa ñoo ko fa bàyyi. kon amoon na luñ namm ci moom. kon bu sëriñ bi dénkaanee ne naa dem Tuubaa, loolu laaj na ak ñaw, laaj na fit, laaj na taxawaay, laaj na yitte ju kawe ngir loolu mën a am. te loolu itam la ca aju daa bari ci am gi, la ca nekk ci ay jafe-jafe ci ñàkk am gi it làmmiñ mënu koo tudd, xel mënu koo xalaat.
waaw ndax ne woon na ko su ngeen sàgganee ba dem ma Tuubaa dana mel ni demaluma leen woon fenn kon xam na ni du lu yomb waaye bi suñ borom dikkee ak dogalam ki nga xamante ne ni mooy responsable principal bi nga xamante ne ni gàllankoor gi ci moom rek la mën a juddoo muy tubaab bi dem na ànd ak commandant bi ñëw ñu constaté li xew moom it mu wax ko bëggam ca saasa mooy dama ko yóbbu ci këram gi ci Touba mu am koy proposition mooy faw ñu wax ko sama kilifa muy gouverneur général sëñ Modou d'accord na ak moom ci loolu waaye moom it mu commande sasaar ko ni ko li ma koy wax yow yaa ma koy wax mooy sëñ Moussa moo doon responsable mooy jël responsabilité xam le ni kii nekkatul àdduna bi ci des mooy commandant bi moo ko chargé mooy nañ xaar ba suba sëñ Modou itam résisté loolu ni ko xaar suba mënta ne ndax buñ ko xaaree kenn du ko lijjanti ndax moom xam na li mu yor lu mu doon kon loolu jafe-jafe la woon boo xamante ni suñ borom defal na ko ci tawféex ndax laata muy am bi mu ko jëlee njaareem nga xam ne dañuy après ni diggante xëy na ay 21 heures ba bi 5 heures du matin di jot fekk na moom sëriñ bi amuk bëggam mooy waccal ilahi maskani tuuba abat mislasmiha bi jaahi xayri man abat loolu moom kenn waxatu ko féete na boor kon gàllankoor ñàkk a dem Tuuba moom mënatula am la war a bootu ci ñëw Tuuba gi it lépp ba nëgëni mi ngi ñëw la ca des mooy kuutaay li mu wuutu sëriñ bi ginnaaw sëriñ bi moom waxut mbooloo mi ni leen bu ma ngeen ma gisatut toppi leen Muhammadul Mustafa waaye nag yaroon na ko yar boo xamante ni nii mboolem mag ñi doon dund ak sëñ Tuubaa te si ci moom sëñ Modou doy na leen li wolof di wax nag loolu moo ko dal mooy yaanuy moom bal du ca tàkk fépp fu bal mos a tàkk ci àdduna maa lay moom a ko indi am mag ñi ñoo ko doyloo dénk ko seen bopp gannaaw sëriñ bi ndax moo mag ci njabootam te gisoon nañ ko itam ci kanamam doxin wi mu doon dox am nañ yaakaar ak njort ju rafet ci itam ci ni ba bañ koy noppee gis duñ ko gis ci luñ koy xeebe ndax daana wax ni bu leen ma natt ci sëñ bi waaye dee leen ma xool ci ñi ma fi nekkal ba may dem jafe-jafe yu judd ci diggante boobu yi mooy diggante boobu yi sëñ bi demee moo xam commandant la moo xam gouverneur général la ñoom jot nañ fi ay lettres yu bari yu jóge ci ay kilifa yu yor mbooloo ci yoon wi kenn ku ci nekk di demander bopp mbooloo mi ba tax tubaab bi wax leen ni leen da ngeen daje seen biir xool ku ngeen di jiital ci ak maanu tem mooy njiit aw nit ñoo koy wutal seen bopp mel na ni itam bañ dajee taxul ak juboo am ci ñenn ci mag ñi nga xamante ni nii xam nañ sëriñ bi dégg nañ ko bu baax a baax ñu xam ne doon sa baay doon nu bàyyi jàmbur moo mënta ne loolu itam mag ña taxaw ca taxawaay bu am solo ci ni kii tawub sëriñ bee seen kanam la gane àdduna waaye ñoo ko yar te it doy na leen borom Daarul Muxti wax leen ni leen sëriñ bi moom bi mu fi ne may jëwriñam waaye bii ñu ko noppee gis moom Modou Moustapha mi ko fi wutu taxa na itam tubaab bi wooteb daje ndax daf leen wax ni leen mënuma saa yu ngeen ma soxlaa kenn ku nekk di wax ak man mënuma itam bu ma leen soxlaa di wax ak ñëpp faaw mu am ku jiitu loolu tax mu woote daje ni kilifa yëpp nañ daje waxtaanee kuy jiitu ba ñëpp daje itam laaj na leen kuy jiitu waaye taxul officiellement ñu ne ko diw a jiitu ñu kon laaj na ñu wooyi Cheikh Ibra Fall nga xamante ne ni àndoon na ak sëriñ bi ci taxawal yoon wi donte ñoom ñëpp it fekk nañ ko
waaye rek kenn ku ci nekk day jàpp ni bu dee xel mu rafet sa moroom la ko ëppale, bu dee ak wilaaya sa moroom la ko ëppale, bu dee ak maandu tey sa moroom la ko ëppale. tax ñu ni nañ jëli Cheikh Ibra Fall mu ñëw ndax booba ñëpp teew nañ ba mu des Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ñëwee ba ca ndajama la mu def mooy summi ay dàllam dindi kaalaam rësal ko ci gannaawam làmb jibaam nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha ca la gouverneur général waxee nag ne leen ni science bi jeex na, li ma bëggoon a xam-xam naa ko, mooy Modou Moustapha fi nekk. képp ku ma déggati nga wax lenn lu jóoyee ak loolu nag moom man ngay digaaleel. mais keroog Cheikh Ibra Fall wax na fa sax ni ko demal ak sa àdduna te bàyyi noog suñu diine. wax mbooloo ma itam ne leen ku Modou Moustapha doy ñëwal def nii ma def ku mu doyul nag seetal kala doy nga ànd ak moom te bàyyi nun nu doy nu ànd ak moom. loola ay taxawaay la waaye taxul nag jafe-jafe yi jeex ndax bët bu tàmmoon Sëñ Tuubaa yàgg koo gis tey xijaab kiiraay dox seen diggante mënatoo koo gis borom at yu néew yu toll ci ñeent fukki at taxaw ci sa kanam. loola lu ne mën na faa juddoo ci ak yooyoo ak ñàkk xam waaye teewul rek mu am ak dal akuk woyof akuk muñ akuk yaat ak lewet ak tab ba téye lépp. ok jërëjëf sëñ Ahmadou ci tàmbali waxtaan bu am solo boobu yaakaar naa kon mbokk yi ñuy teewlu yaakaar naa kon ci laaj bi nga xam ne dafa jëmoon ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci ginnaaw sëriñ bi yaakaar sëñ Ahmadou ñëw na ci mu mel ni sax kon taxawaay bi mi ngi tàmbale woon ci nekkuk sëriñ bi ci mujjug sëriñ bi kon mel na ni ci mujjug sëriñ bi bari na ay taxawaay yoo xam ne sëriñ bi moo ko waroon a taxawu waaye sëriñ Modou la ci daan yebal kon ndeke waajaloon na ko wàccaay woo xam te ne bii bu fi jógee dana maa taxaw ci ginnaawam kon yaakaar naa teewlu nañ waxtaan wi muy kon Cheikh Modou daal kon bi fi sëñ bi jógee taxawaay bi sëñ bi batale woon ci moom mel na ni def na ko bu ci njëkk mooy yóbbu ko Touba ca bu xaddam waaye nos yoon wi waaye fexe ba jàmm rek am yaakaar ci biir waxtaan wi kon ñëw na Touba ca xaddamut njaarim gëm jógee it dara xewu fa mel na it kon yoone fexe na ko nos ba yaakaar ni nga ko waxee dem nañ ba léegi tey ñëpp nag xam ni muy tubaab bi ak murid toppoon ci moom léegi ñëpp kon nangul nañ ni Cheikh Amadou Moustapha ci boppam kon moo fi nekkal Cheikhul Khadim ndax maam Serigne Fall bu fekkee wane na aw yoon maam Thior wane aw yoon kon loolu day mel ni moom kon loolee ko sëñ bi batale woon ci fànn boobu moom mel ni kon jóge boobu am na kon sëñ Amadou xam naa day ñëw ci ñaareelu laaj bi maanaam moom nag ginnaaw bi nga xam ni toog na toogaay Cheikhul Khadim mel na ne jafe-jafe yi jeexut ndax tubaab baa ngi fi leneen ak leneen ngi fi kon jafe-jafe yi nga xam ne toog ginnaaw bi murid nangoo ne moo fi nekk Cheikhul Khadim léegi nag jafe-jafe yi nga xam ne jànkuwante woon na ak moom ci liggéey yi ko suñu batale woon ak ya ci aju kon ci yooyu rek lañ bëggoon nga ñëwaat ci bala ñuy ñëw nag ca la ma réalisé incha allah war a nekk ñetteelu tomb bi incha allah. jërëjëf sëñ Cheikh mu mel na nag ni ginnaaw boo xamante ni sëriñ bi dëkkaale na ak boromam loolu yëngu-yëngu bu rëy la boo xamante ni xew na gannaaw sëriñ bi waaye nit ñu gëm yàlla fi nekk ñu nangu ab dogal te loolu mooy coobare yi sunu borom li ci des nag mooy li sëriñ bi doon samp te muy njariñal bindeef yi te ba àddunay tukki mu war a sax loolu faw ñu xàllal ko aw yoon woo xamante ni ca lay jaar te sallallahu alayhi wa sallam daan wax sax ni ñett bu ñu àndee nañ jiital kenn waxantu la ak mbooloo kon jëfe nañ foofu ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nangul nañ taawub sëñ Tuubaa bii lii fi sëñ Tuubaa bàyyi mu jiitu ca kanam nun ñi ci des ñëpp nu sàppi ci gannaaw loolu nangul nañ ko waaye jamono itam am aw melokaan muy nit ñi du ñu bokk loolu sun borom moo binde noonu doomu aadama yi ñuy wax ni am na ñoo xam ne
taalibe dërëm la ñuy doon ab dërëm du ni ma yàpp ma ci sama poos du ni danga may fas du ni danga may def ci nafa gi du ni danga may teg ca kaw taabal ja foo ko teg nangu na. am ñoo xamante ni taalibe yi mbalaan lañ yor man ngaa lëkkaayoo man ngaa kaalawoo man ngaa laxasoo ci sa baat man ngaa lal tëdd ca man nga ko lem bokk nangu nañ. am ñoo xamante ni taalibe romb jaan lañ yor genn wet rek lañuy mooy nangu nañ ko lal toog nangu nañ ko sëpp waaye boo taxañee ñu lànk. yooyu dafay wane rek diversité doomu aadama yi ni leen suñu borom bindee. loolu moo tax nag ñu ni bu fekkente ne ni sàmm nit nga yat yu bari ngay yor parce que kenn ku ci nekk ak yat wa nga koy sàmme bu dee sàmmuk jur nag nga yor benn. kon bokkoon na ci yitteem nas njaboot gi takk ko mu doon wenn say loolu def na ko ndax lam doon wax mooy bokk yi day lépp lu ma am danaa ko bokk ak ñoom te lu ñu am danaa leen ko bàyyee te ku ma ci tooñ ma jéggal la. loolu nag damay jàpp ni gépp mbokk comme ci man di doon soo ci dundee noonu ak cofeel dana am ndax mbokk mu baax dee su ko wàcc mbokk mu baax dee su ko bañ mbokk mu baax dee su ko fàtte. ñoom ñëpp doon nañ ko bàyyi xel ndax njariñam. waaye ñu gis ni itam ni jamono ci boppam dafa am aw tëralinam muy àdduna suñ borom daan na mul mu ràpp te nun ñi fi nekk noo koy dundal. daa am lu tax nu indi nu fi itam muy jaamu yàlla am luy tax nu man fee nekk te mooy liggéey te gis ni liggéey boobu bii suñ borom feeñal na ci coobareem te mooy wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu' wa naqs min al amwali wal anfusi wa samarat muy nattub kirisub ñàkk dugg ci àdduna bi tàmbalee Amérique ba jaaxal leen ba tax mu not àdduna bépp ba histoire di ko taarixal nga xam ni boo ne crise année des 30 danañ ko xam bu la umpee delluwaatul ci xarnub sëñ Musaa Ka bi nga déglu ko nga xam ne ràmm ak ràgg ak rafle moom daj na kapp àdduna bi rawatina nag Sénégal ci nit ñi lu ñu sol ba mën a teewe yenn ndaje yi lu ñu lekk gu baax goo xamante ni mën na leen a sowe ak lu ñu faje seeni yitte yooyu yëpp doon di jafe-jafe nga xam ni dara du ñu ca mën a génne lu dul muñ rek nu ci mën a génne ak di ñaan suñu borom ba keroog ma koy teggi moo tax mu ne ba siri saabirina muñ googee nag dañ caa jàng ci Sëñ Tuubaa loo xamante ne nii jamono mus caa jàngale lu ni mel ndax sëriñ bi doole ji dal ci kawam ak gàllankoor yi mu dund ci kaw suuf ak lii mu réalisé te jëfandikoowul benn ngànnaay muñ rek ko ci génne ndax man naam bu jëfandikoo woon doole wala menn pexe échec dana am waaye muñ mooy force bi nga xamante ne ni lépp loo ko duggee da nga ca génn ak alhamdulilahi rabbil alamin ndax yàlla dana la fay ba pare fayul la loola rek lañ jëfandikoo ba tax na jafe-jafe nuyu leen boo xamante ne ni li fi sëñ bi bàyyi ci lu ñu war a réaliser ci ay naal yoo xamante ne ni yenn yi tàmbali na ko ci kanamam jafe-jafe dugg ca nu tegaat ko ci suuf ngir naqari jamono waaye dana xam ne jamono dana neexee yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ne ni traversé na dunduk sëñ Modou waaye loolu lépp nag la leen ci génn rek mooy ànd te ànd xéewal la goo xamante ne ni suñ borom daf koo xéewale jullit ñi ba tax na bu ànd amee jafe-jafe yu bare bari dana wàññi ko te mooy ndimbalul suñ borom ak yërmaaneem mi ngi ci mbooloo mi ndax kenn ku ne daa am lu mu man kenn ku ne am lu mu xam kenn ku ne am lu mu xereñe te suñ ko boolee moo taxoon sëñ Moussa waxoon ni leen
lii ma fi sëñ Tuubaa bàyyeel ñii laa ko fas yéene àndal ko amum xel te attan koo joxe ngir yàlla ko am xam-xam te attan koo joxe ngir yàlla ko am wërsëg te attan koo joxe ngir yàlla ko am doole te attan koo joxe ngir yàlla ni ñeent yi nag suñu borom boolewoo ko ci jenn jëmm waaye kenn ku nekk am na bu mu la ca jox boo xamante ne ni su ñëwee li sëriñ bi bëgg dana am te sëriñ bi moom ak bëggam lépp weesuwut i'laa'u kalimati laa ilaha illa allah muhammadun rasulillah te looloo fi indi woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xulafaaw rashidun ñu ko doon gannaawam looloo leen fi indi ñi ko doon gannaawam ci awliya ba ñu agsi suñ jamono ji ñoo ñëpp benn position lañ am te mooy i'laa'u kalimati laa ilaha illa allah muhammadun rasulillah loolu daal benn la ci tomb boobu nga doon wax. kon mel na ni bi yàlla dogalee kon ni nga ko waxee mu toog ak xilaafa Seexul Xadim kon mel na ni am na ay jafe-jafe yu ko nuyu yu baree jafe-jafe yaakaar naa bi ci njëkk wax nga ko mooy ñëpp ñu doon gis Seexul Xadim maam seen bët man di Seexul Xadim tey ñu gis ko muy njaboot gi maanaam muy mag muy seex si muy rakk yi muy it bàyyu ndaw yi waaye ñoom ñëpp mu mel ni kon fexe na ba lañ ko jàngaloon ak lañ ko sawoon fexe na ba bu dee njaboot gi fexe na bañ na su nekk benn bàyyi it def na leen ay bàyyi ñoom ñu def ko ay doom mu topp seen ginnaaw waaye seex si ñëpp àndandoo ànd ak moom ak talibe yi bokk it ni nga ko waxee ndax bokk yi wax yaakaar tudd nga xeeti bokk yi nga xam ni moo am waaye kon kenn ku ci nekk nam war a bokk ak yow ak nam war a ànd ak yow fexe na ba bokk ak yow ci noona ànd ak yow noona ba maanaa na nga nekk woon ak waajurum wa yow it nga nekk ak moom ca noona waaye ba ci toppit mooy jafe-jafe bi nga xam ne nag am na moom waxuñ Seexul Xadim waaye jafe-jafe dund ab dund amut luñ lekk amut luñ naan amut luñ sol amut ca nañ ko doon yaakaar ci Seexul Xadim mel ni moom ci moom noonu lañ ko yaakaar ci moom waaye moom it fexe na ba yaakaaru tas démb rek men mbokk mi nga wax di wax ni maanaa nit ko masaan aajowoo mbubb këram googu daanaka fi leen daan ñëw maam ngir dafa jële ay mbubb ak dafa ay mbubb kon mooy loolu mooy lan mooy fa nit ñi yaakaare woon yaakaar jamono Seexul Xadim ci joxe ab dund ak joxe leneen kon yaakaar jooju moo wëy ca fexe na ba yaakaar jooju tasu ko benn yoon waaye nag ni nga ko waxee mooy suñu ko waxee ba tey mooy jafe-jafe jamono ndax loolu comme dafa daj kapp bu dee nag jamono dafa daj kapp ci jafe-jafe kon nit ñi fañ yaakaar ni fa la ndimbal am rek foofu la ñuy jawal kon day mel ni liñ ko fi bàyyee woon andi woon na ay wos yum teg yooyee ba mu ko tegee nag tax na la mu bëgg a lijjanti lépp mu lijjanti kon xam nga dañuy ñëw ci tomb bu mujj bi muy nag li mu xam ne réalisé na ko loolu nag ku ko wax sam xel mën a dem ci jumaa ji sam xel mën a dem ci raay bi waaye sam xel dana dem ci liggéey dana dem ci yeneen kon xam naa yooyu incha allah ginnaaw bi sëñ bi jógee nag li nga xam ne sëñ Modou Moussa réalisé na ko ñëpp teg ci seen bët loolu kon incha allah nga ñëw ci Ahmadou bisimilah. mu mel ne bokk na ci ay réalisation mooy bi mu indee fii sëriñ bi rek nga xam ne yoon wi mënta ñàkk capital ndax sëriñ bi moom bi mu fii nekk fu mu nekk foofaay capital bi waaw fu mu ne rek foofaay jëmukaay bi ginnaaw sëñ bi ñëw na Touba nag te Touba yi dëkk bi ku gënaloon ci dëkk yi suuf yi kon Touba mooy doon capital mouridisme capital nag war naa mu yoon boo xam ne ku jóg man faa jawale suuf sa itam war naa lew ba réalisation yuñ fa bëgg a def kenn du leen gàllankoor moo tax mu wutal ko bàyyi nit ñi fuñ mën a ne danañ laaj jumtukaay yu ñu liggéey ndax mooy tax dund gi mën a sotti ca lu jublu ci yokk naanukaay yi ndax ndox nit mënu koo ñàkk yàqali tool yi itam ba nit ñi nangoo liggéey waaye dolli ci itam nag ay champs collectifs muy tooli àllarba yoo xamante ni kenn ku nekk doole ja nga am nga cay ñëwee mu nekkal fi sëriñ bi ngir projet yi nga xamante ni moom la fi sëriñ bi bàyyi mën a continuer mu mel ne itam ni mbooloo fu ñu nekk di fa dund te am ay bëgg-bëgg léeg-léeg itam ñuy essenceante ci ak jëflantin faaw mu am ku leen di saytu
moom mooy borom dëkk bi waaye mu wut kum doxale diggam ak nit ñi ci teqantal ak laa biire. daara yi fi sëriñ bi bàyyi woon dafa continuer mu sosaat yeneen daara ngir jàng ak jàngale mooy tabax nit te ngir mu xeex ak lépp lu yàq yaram ndaw ñi ci diine faaw mu jàngale te mooy jàng diine ndax diine mooy yar. bokk ci nag ci taxawaay yooyu yi mu taxaw mooy symboliser dëkk bi en tant que dëkkub l'islam. am na lu ñu fay séen loo xamante ni mooy tax ku ko séen doo laajte te foo fa yendoo da nga xam ne fii dëkkub diine la boo fa fanaanee te julli sam xel dana gën a dal. muy sembu bu mag wii nga xamante ni moo nekk ci penc mi te sëriñ bi tàmbali ko ci ak nekkam te sottiwul mu batale ko war caa taxaw muy jumaa ji. gàllankoor yi judd diggam ak tubaab yi ndax jumaa ji li muy wane mooy ndamal sëñ Tuubaa lay wane ci kaw ñi àndoon ak moom fanweeri at ak ñett di xeex ak moom. kon faaw ñu wut ay prétexte yuñ teg yoo xamante ni dana tax naal wi du sotti moom mu jël bakkanam teg ci. ñu wut loo ko yoonu saxaar li lay xamal ni la yoonu saxaar gi ay tappale la mooy fi gën a sori ci biir réew mi fu ne foofa dem fekk fa tabaxu tubaab yi yoo xam ne ñoom ñoo ko fa tabax te matériel ba ñoo ko fa yóbbu te yoonu saxaar néewu fa. kon li jumaa ji doon laaj mënoon naa ñëw te yoonu saxaar doom bu dul loolu itam mooy bu njëkk mayoon nañ Sëñ Tuubaa autorisation ba mu tàmbali woon fi liggéey bi te yoonu saxaar nekku fi te amoon na matériel bu ñu fi indi woon. kon ab gàllankoor la rek buñ ko doon teg boo xamante ni tegewut ci xam-xam te ci xam-xam it la ko weddee boole woon nañ ci am koom jàpp ni yoru ko te yàlla rek mooy aji woomal ji nga xamante ni du jeexal te ku ko laaj mu jox la. waaye ànd gi ñu ànd boole sunu doole nag mu doon benn ñu jëmmal ko moom mu ne ca kanam moo tax fu mu xuus foofu doon aw yoon moo tax yoonu saxaar gi taxaw muy yoon woo xamante ni spécial dara taxu koo jóg lu dul jullikaay fu ñuy jaamoo yàlla képp moo ko taxoon a jóg du pour voyager du pour transporter bagage du pour déplacer ay nit déedéet matériel bu tabax jaamukaay bi yàlla bu Sëñ Tuubaa digle woon loola danañu ci wan rek fonku ndigal maam li ku ndigal jaral loo xamante ni nu nit war nañ cee roy ci saa yu kàddu ki fi nekkal Sëñ Tuubaa jibee ci lépp loo xamante ni luy dundal diine la nan ca war a àddoo nga xam ni samaan wa taa rek jëfe rek mooy tax ndax lépp lu mu yëkkati foofu rek la tege. nga gis ni itam ni bokk na ci taxawu njaboot gi loolu itam ci ay réalisation la bokk rawatina njabootuk Sëñ Tuubaa gi nga xamante ne ni ëllëg ki sibir ñoom ñoo ñi li fi jële sëñ bi bu leen nuyoo njaboot googu ñoo fi nekk kon njaboot googu war nañoo teel a yëg di saa yu responsabilité bi gàjju ci kawi waggam bañ mën leen a préparer ba bu beppi ko ci kawi waggam bu daanoo ci seeni wagg ñoom duñu àgg suuf loola itam te mooy jàngal leen ak yar leen mu taxaw ca taxawaay boo xamante ni ñoo ñii mu doon yar biñ agsee ci war a wuutu Sëñ Tuubaa seenub jataay wuutewul ak ñoom ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa leen yaral boppam xilaaf ak Sëñ Blaat wuutewut ak xilaaf ak Sëñ Muusaa wuutewut ak xilaaf ak Sëñ Fallu donte contexte yi wuute na waaye doxalin wi ak yorin wi ci jub kocc ci tënku ci diine sàmm seen ngor loola mënoo caa rapproché ci dara naka noonu ñii ci toppaat gannaaw bi Sëñ Abdou Khadir Sëñ Saliou nga xam ni yaritu Cheikh Mouhamadul Moustapha la nga gis ni itam sët yi biñ ñëwee la newoon ca bàyyee moo ne ci ñoom loolu mooy faral di wax ni ndaa amul ndoxum teen la yor loola danañ ko jànge ci seen jataay yii ñu toog wuutu Sëñ Tuubaa nga gis ni itam bokk na ca décentralisation muy gën a yaatal ubbi
te loola Sëñ Tuubaa leen ci junjoon ni leen ku ci mën a am sa barabu bopp na ko wut ku ko mënta am te am koo bokkal koo xam ne mën ngeen a bokk barab di fa jaamu yàlla di fa liggéey na ngeen ko def. loolu moo doon ubbi yoon wi yaatal ko ak itam wéeruloo leen ci seen bopp ndax nit bu tàmmee bootaay buñ ko wàccee du dox moo tax mu teel a jël responsabilité dem ak boppam te loolu dara du ko maye lu du nangoo liggéey te doy loola nga am te bañ a yàq loolu itam la di bokk ci réalisation itam mooy rassembler muy dajale njaboot gi te bis bi mu leen di dajale da koy wutal aw lay moo tax mu tànn bis bi Sëñ Tuubaa dëkkaale ak boroomam woo ci njaboot gi ngir di leen wan liggéey bii mu simbal Sëñ Tuubaa fan la toll di leen wax itam gannaaw loolu fan la jëm di leen wax itam nuñ fay demee yooyu yëpp di ay organisation yoo xamante ne ni teg na ko ginnaaw bi lañ koy améliorer di ko améliorer ba mu agsi fii mu agsi mujj doon ay daayira doon ay association yooyu yëpp ci yoon wi du dara lu dul luy alimenter yoon wi la rek loo xamante ni moo koy yóbbu ndax mënta ñàkk organisation ci mbooloo loolu itam bokk na ci ay réalisation mu bokkoon ci itam nag ci xeemeem loo nit ñi l'islam te mooy ak njub mooy salaamun bay mel ni point d'interrogation nga def mooy jàmm ku ko bëgg faaw nga sax ci ak jub moo tax bu ne salaamun point d'interrogation ala man ittaba al huda mooy jawaab ba moo taxoon mu laan leen wax ni sëñ Bamba mu jur dégg na ay ngërëmam ay yoon waaye juba ma doy créé itam baneen loo xamante ni mat naa bàyyi xel mooy taawi yoon wi mu dajale leen fi barab génération yi nga xam ne magante wuñ ndax mbir boo demee ba amatoo fa bàyyi mu wóor na la yaa fi sës te ñi lay doon toll na ni yow war ngaa waajal sa bopp wàccaay woowee mu doon waajal boppam nag ca la wax njaboot gi gannaawam ni mu bëgg ñu doxane mooy dama bëgg ngeen ànd te yàlla tax waaw ci la dénkaane bu rëy boobu yi mu dénkoon Serigne Cheikh ko bu àdduna soppi ko te soppi ko la baaxoo nga jiitu Serigne topp ci yow ndax da nga ko mën mu tontu ko lam ko tontu mu wéet ak Serigne it wax ko ni ko bu àdduna soppi ko te soppi ko la baaxoo Cheikh jiitu nga topp ca ndax da nga ko mën dellu wasoowaat ko ak ñoom ñuy ñett mu doon message boo xam ne daa war a continuer te loolu mooy dox ba suñ jamono tey ji maanaam képp ku def lu jooyoog loola na la wóor ni sa xalaati bopp ngay wéyee waaye bëggug Sëñ Tuubaa moom ak bëggug Sëñ Muusaa moom tegoo ci sa tànk moo tax Sëriñ Cheikh mi ko dégg waxoon ni fu fi waay ne di wax ci yéen lu boole nit ñi maagee waa ànd waaye képp kuy wax lu leen tàggale tooñ nga yàlla tooñ nga ma ndax li wérti woon mooy buñ tàggoo pënday bari waaye dem du am te yëf yi daa war a dem te amut lu ko war a teeb dem ndax yi tax mu dem yëpp yemb na yëpp yemb na kon organisation rek moo ci des te organisation bi mooy yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal hasini wa samla ijmaa ñun ñëpp ci loolu la ñu war a liggéey te Sëñ Muusaa loolu rek la fi tàmbali te war noo génn daayira boobu mooy lu boole nit ñi loolu yi jàpp na ni ay réalisation la yoo xamante ne ni mënees na koo tudd ci jamono mënees na caa royee itam ndax continuer te it loolu ngay gis ni yeesalaatu jumaa jaa ngi nii taxaw lu tàmbaliwul woon deesu ko yeesal ab jàngukaay ngi ni taxaw ay jàngukaay amoon na fi waaye gën koo moderniser gën koo méngale ak jamono ak yeneen yoo xamante ni nii yoon wi daf koy soxla te buñ ko amut njaboot gi dañ ko wuti faneen. macha allah jërëjëf sëñ Ahmadou ci wax dëgg leer am solo yi nga xam ni kon ay injaazaat la muy ginnaaw Cheikh Ahmadou Moustapha bi mu toogee toogaay Cheikhul Khadim ba jànkoon teeg yi nga xam ni yenn ay jafe-jafe la ba nga xam ne dafa mel ni loolu dong doyoon na ab mission waaye nag mu mel nag ni ginnaaw ndénkaanu sëñ bi man nga wax ne ndénkaanu sëriñ bi dafa dugg ci biir ay li mu réalisé ndax yaakaar naa li ko sëñ bi dénkoon moom yi ci gën a fés bi ci njëkk mooy moo indi ko Touba waaye lu jëm ci wàllu jumaa ji day mel ni yooyu moo ci gën a fés waaye yooyu nag mel na ni yooyu mooy point mooy grande ligne yi waaye ngir jumaa ji am dafa am lu mu laaj jumaa ji am mooy luy tax jumaa ji am rek muy mbooloo mu yembu alal ju yembu raay bu yembu fam jëm yembu kon loola dafa mel ni jumaa lañ rek lañ wax waaye la ko wër nag ci ay sous commission pour mu yembu mën na ëpp fukk kon mu fexe ba loola am
waaye ni nga wax ne muy dëkk bi nga xam ne fa lañ koy def loo toll nii fu ko nit def da nga koy moom kon la ñaan mu fexe ba am baay waaye nag lii ginnaaw yow tubaab bi moom tappalay lu tax liggéey bi bañ a am lay def kooku kon séntu ci moom dara kon fan lay jógee ci murid yi nag dëgg la jaayante am na solo waaye day am loolu nag faaw nga teg ci sa loxo kon mu sos ay tool àllarba yoo xam te ne bii nit ñi daañu ci man di bay di ci jariñu waaye am lu cay ruus di mën a ñëw ca liggéey bi. kon suñu amul daal xam naa fi ñu lay joxee nga tàggoo fi mooy kon daal day mel ni kon Cheikh Mouhamadoul Moustapha wax ni li tax ñu tànnoon thème bii mooy kon exemple la ci ku wuutu ci boppu njaboot exemple la ci ku nekk ci kanamu njaboot exemple la ci ku am ay rak exemple la ci ku am ay baay yu ndaw exemple la ci modèle ku nekk ci kanamu njaboot daal ni mu war a mel ngir ña ca gannaawam mën a roy ci moom ci njub waaye nag du lor kenn ca moom lépp luy njariñ mu fas ko yéene bokk ak yéen waaye luy lor mu fas ko yéene mu fas ko yéene féetewoo kon jàpp na moom exemple la ci lu mel noonu incha allah sëñ Amadou kon nga andi foofu ca tàgguwaale bu soobee yàlla. nan damay wax rek ni sëñ Moustapha namoozajul amsal li jiilil mustaqbal maanaam modèle la ab exemple la boo xamante ne ni future génération bii ñëw dañ leen ko war a wan ba pare imposer leen ko ndax ñoom kat bi ñu doon sëñ bi fekkuñu fi ay moyens waaye ñoo créé ay moyens yuñ mën a defee dara kon nit du toog di xaar ngir am dara pour mën a def dara da ngay créer pour mën a am dara pour def dara waaye doo xaar pour dara ñëw nga def ci dara loolu koy xaar da nga fi màggat te doo fi def dara moo tax léeg-léeg nga gis magum juróom-ñaar fukki at wala juróom-benn fukki at sama classe gi maam ay këyiti projet lañ yor di xaar financement moo tax ba ñuy dee daana ko duñu réaliser dara ñoom nag dañoo créé woon ay moyens pour man cee def dara njabootu Sëñ Tuubaa gépp noonu lañ dundee koo ci arrière xool départ dundam jëmmi kese juñ defar mu wàcc ci àll bu ni cundum ba tey àll ba doon jénni ay nit di fa dund di fa tedd te duñ ko génn kon waxuñu woon njariñ loo fekke te loolu ci seen bàyyi lañ ko doon ne xab lii bu saaratin taduumu baadi wal tutwi lii yaa rabbi kulla baadi waaw ay mbég yoo xam sama gannaaw lay ñëw wax xamoon na ni du ko fekke waaye lu amal nit ñi njariñ lay doon dañu mën a jël sëñ Moussa it en tant que ab organisateur waaw ndax bi ko fi sëñ bi bàyyi genn kilifa lañ am muy sëriñ bi lu waay di bëgg ci moom nga koy wut lu waay di moytu itam moom nga cay ragal léegi nag bu sëñ bi demee dana laaj organisation lu ko mooy yëf yi day pëccëxoo parce que kenn ku ne day jàpp ne war ngaa mën a dem ak sa bopp ab organisateur nag faaw mu am ak xereñ faaw mu am itam ak xereñ faaw mu am itam ak xarala faaw mu am itam ak dal gu mën a lijjantee mbooloo mi dafay mel ni dafay sut mbooloo mi ci ay xalaat mooy tax mu mën leen a superviser dafay mel ni itam ab malade bu tiim ab médecin bu tiim ab malade boo xam ne daa nekk en coma maam malade buy nelaw ab médecin tiim ko ngir bëgg ko yee ndax yoon wi bi sëñ bi dem moom ci étape boobu la toll mooy ñu bari gëlëm nañ seen xel lëndëm na léegi li ci des mooy en coma gi ne ñu yee ko ngir mu mën a dem loolu faaw nga doon nit ku xam li nga tiim organes yi mu am benn bu ci nekk dafa sensible ba nuñ ko yee suñ Moussa rôle organisateur la taxawee ci yoon wi loola itam dañ ko war a roy ci moom moo tax mu doon wax njaboot gi ne na ngeen defar seen jëmm ba ku leen gis xeemeem leen defar sa dëkkuwaay ba ku fa ñëw naw la defar sa jikko ba ku la miin deetu la mën a bàyyi te loolu mooy nit loolu yëpp danañ ko jànge ci ak dundam loolu mooy nitu social rek bu ñu ne ab organisateur rek mooy nitu social parce que daanu fexe ba ci biir mbooloo mi kenn ku ci nekk li nga bëgg da nga am ca doo sonn dana jiitu lali basang indi ndox indi nangam xool sécurité nit ñi fii ñu daje war nañ fee daje naaj weeg yooyu yëpp da koy calculer ba boo dikkee doo toog ciw naaj boo ñu ndox boo maree da nga gis ku la may ndox te doo déplacé wu boo bëggee jàng dañ la joxub téere li ngay def des na ko coordonné même lu ñuy xewloo bu fa nikkoon dañu fexe ba nga jot sa wàll te doo buusi doo sonn loolu organisation la sëñ Moussa loolu la taxawoon ci yoon mooy fexe na ba képp koo xamante ni da ngaa laxasaayu dëgmal sëñ Tuubaa
dana fexe ba nga balance lewu ba mu wóor na la da ngay jàpp ni li ngay mos ci Sëñ Tuubaa yow dong yaa koy mos moo tax fa nga ne doo baj baji doo yëngutu ndax da ngay xam ki nga seqal ku mu doon dooni siiw lu dégg lu jógee ci ñoom ba nga def ko ndax da ngay xam ne loolu moo lay alimenté te loolu la sëñ Bay Fallou Ndiaye daan wax ni baari njinne bu gone woon ku ko nib yan a ngi ni dalaa war a gërëm ndax moom ci yan lay dund waaw kay ab tali bi ci ndigal dong lay dund ndigal moo koy alimenté moo koy soññ moo koy yëkkati waxtu wu ci nekk yaa ngi koy taaxeerlu ngir xam ki nga séqal wet gi mu la féete boole ci yitte ju mat sëkk nag joo xamante ni nii saa yoo ko ne jàpp loxo da ngay sa war a del siwaat ndax yitte jëm lay may suñ Modou Rokhaya na daana ko wax ni gisul ko mel ni suñ Moussa ci am yitte nee na saa yu mbooloo mi naan kër ni këpp ci biir kër gi ba bari daana fomal sama sees bi yóbbu ko ca pénc ma ci bitti ñu dàkk genn garab teg ko ca nee na mbooloo mi wër ko nee nga gis bu joxee loxo kii ka ak si wut ci moom da lay joxañ baaraam ni diw na nga def ana waa kër gi danga ma ki na sëgg kii jox kii nopp droite bi wax ak moom sëgg kii jox ne nee na ma 5 minutes mbooloo mi ni tasar parce que ñëpp seen aju day faju kenn ku ci nekk jàpp ni lim la may ci boppam mayu ko kenn te ak yëg rek la ak yëg ci ngay maye ba desal waaw bokk na ci gaafuk sëriñ moom ñàkk yitte waaw loolu moom gaafuk sëriñ moom sëriñ bu ko yàlla nattoo moom bay ba nga fexe nu mu ko saafaroo moom waaye bokk na lii daal lenn la ci lu baree bari loo xamante ne tànne nañ ko yoo xam ne ku ca teg sa tànk léegi bu ñu tudd ñu baax des na la ca boole noo ngi sant ñëpp nag di gërëm tey fàttali nag bis bi ñu jëm muy ñaar fukki guddi ci weeru muharram di guddi gi Sëriñ Tuubaa fanaan see nga xamante ne ni ca la ab noflaay tàmbale ca la ab coonaam jeexee te la jóge ci loxoy noonam te deetu ca doon te la mucc ci liggéey saytaane ca la liggéey ba mate sun borom kaase ko suñu ko te dara deetu ca yàqu xéewal rek lay def boo nee xat fàkk kabla xat ba sa fadla fadur wala wa nafu ja damay jàpp ni guddi kero googu la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Ahmadou kon mbokk yi jërë ngeen jëf kon lii benn la ci jotaay yi nga xam ni moom la commission bi yor wàllu communication ak culture ci wàccaayu muharram bi doon leen defal tey yaakaar naa tomb bi nag mooy sëñ Moustapha en tant que ab royuwaay ci ndénkaan yi nga xam Cheikh Khadim dénkoon na ko waaye li mu réalisé yaakaar naa leen la ci waaye bu ñu demoon ci wàllum jàng Cheikh Moustapha ci ñi dàq jàngale ci la bokk la daana boolo ñaar wala ñett di leen dégloondoo waaye aarif billahi la woon it kon yu bëree bëri dala waaye kon daal lii benn jotaay la ci kon ñaan ko sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane di leen jox kon dig daje ci yeneen jotaay yi nga suñu kanam kon noo leen jox di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu